père maa la si mën a wax dara ba ma amee 2 mois laa dee ma def si su 32 ans man armère bi ma nekkoon sama bàmmeel rek moo amoon wifi xanaa yaa ngi dégg loolu sama bàmmeel képp moo amoon wifi moo tax tey bu ñu ñëwee nga may wax ci anecdote dee man damaa bëgg dee ah man dee dama ci xam dara quoi man ay affaire dee yooyu man ñi ma nekkaloon foofu xaaj bi yëpp dekki nañ xaaj bi yëpp dekki nañ abaa xanaa xamoo man am naa benn yére mu ngi suñu kër ba ma amee 2 mois lañ ma ko jëndal may màgg yére bi di màgg